sunu gaal gi sonn na si ñi dëkkee di ko fen ak di ko dig lu ñu ko dul defal. Sénégal ku fi bëgg a falu di nga wax lu ne ngir falu waaye ku fi falu fàtte li la faloon. politique di tur boo xam ne yàq nañ ko ba nit su defee lu mu war a def ñu ne ko jikkoy politicien nga yore tam waroon a nekk lu am valeur si suñu réew. ndax suñu njiit yi duñu bàyyi xel suñu mag yu baax yu fi jaaroon ci seen pas-pas ak liggéeyal seen réew. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Mamadou Foutiyou, maam Limaamullaahi, maam Alhaaji Malick, Baye Niass, Cheikh Bu Kunta ak mag ñu baax ñu fi jaaroon. ku fi bëgg a falu di woote wane da ngaa bëgg sa réew ak di gëmloo nit ñi lu amul te soo faloo sensé bu mujj yéem ñi la fal di doxee sañ-sañ ak di jaay doole ñoo xam ne ñoom ñoo la fal. fi nga doon taxaw jël sa micro te naan su ma faloo dinaa leen jàppale léegi ku la si bëgg a gis ay homme de tenue ngay teg ci sa kanam ñu leen di néewal doole te suñu waxee nga ne maa ngi def li ma war a def jël say mbokk ak ñu lay waxal nga leen di fay te duñu liggéey ngir ñuy setal sab der. ñi nga doon laaj seen baat te naan yuuxu leen ne affaire bi man la tey ñooñu nga xañ seen baat ba ku ci wax nga tëj ko. Sénégal réew la moo xam ne ñëpp leen na woon ci jàmm ak démocratie waaye léegi ñëpp leen xeeb ngir ñàkk démocratie bi fi nekk ak di xañ jàmm say doomi réew mi kenn ñemeetu la wax dëgg ak wax li nga gis ci réew mi ndax saa yoo waxee yaa ngi xalaat ne ay fitna ak i coono mën na la caa fekk. mu dem ba nga xam ne kaso yi dafa mel ne dafa am ñu ko tax a jug ak ñu ko taxatu jug soo faree ci dëgg ñu damu say tànk dugal la kaso soo nekkee ci aw fen ñu may la doole bàyyi la ngay def lu la neex ñaata nit lañu salfaañi seen àq ak seen yelleef ci lu dëgg ñaata nit lañu làq sëgg li ñu def te ñu waroon a bokk ci ñi nga xam ne yetu justice da leen di dal mu mel ne kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi nekk maanaam di làq doom ba pare di dóor doom réew nag mënta am jàmm mukk li fi ak saxalul ñett yi dëgg justice bu maanu ku ne nga jox ko xàqam. ay njiit yu nekkulee ay ji bëgg réew ba mu jaral leen ñu jaay li nga xam ne moom moo ñu doon soqali ak di ñu yokk koom-koom géej gi amatul jën te ndaw ñi maan nañ ci wax ko ñi leen jiite lu ñëpp bokk nga jël ko jaay ko yow ak say mbokk souffrir loo ay junniy famille ndax neex na ci xol nappkat bi di ñëw di napp ab étranger di ko aaye dem ba nga xam ne nappkat bi dafay am limite ci loo xam ne moom moo ko moom. seddoon nañu suñu suuf mel na kuy miraas ku faatu ku nekk di jël sa wàll ci loo xam ne ay millions de personnes ñoom ñoo ko bokk chaque jour ngay immigré te mënuñoo gis ba léegi njariñam lépp lu fi baax bu weer deewee tubaab yi yóbbu ko ci seeni réew di wéy di ñu dundee ñun ñu wéy di dee ci ab xiif bari looy immigré te moomoo ko nag fexe ba say doomi réew dund am ci lu ñu jàpp moo ko gën dund bi seer na xiif bi metti na nit di sonn nañ te chaque jour ñuy yuuxu te duñu am ku leen wàllu ñaati nit ñoo souffrir ci néewal doole ak xoqatal génne leen seeni kër te dara warulu ko lu dul say ennemi ak nasaraan si di tumuraankel say doomi réew di may doole say noon ñëpp di leen gis ñuy jooy di wut wàllu te du mujj fenn réew moo xam ne doole moo fi mën dëgg bu fi fen di wax dëgg daf fi muuma baykat bi bay ba nawet jeex mënul jaay njëg gu baax ba mujj jural leen dundin wu metti lool te ñu waroon a am dundin wu neex lool jur gu xiif bu metti jàpp leen ba mujj di leen rey càmm gu narmeelu ci réew mu waroon a mën a neex saa su ne ñu leen di dig loo xam ne dara du ci dëgg ki jël goppam ak fasam di wut lu ko law nga taxaw di ko seetaan mu pare nga foose ko piri te moo doon a bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di jàppale. àll bi metti na amuñu dund gu baax amuñu jumtukaay yu baax dañu leen di seetaan ba mujj ñoom ñu jàpp ne bokkutuñ ci réew mi àttekat bi di àttee ci dogalu nit dem ba nga xam ne réew mi mbubu àttekat amatu fi valeur ki tooñ la ñuy jox dëgg ki am dëgg ñu nëbb ko jant bee ay at ñaati nit la ñu tooñ tëj leen ay at ci lu dul dëgg te dara warulu ko lu dul ay pexe nit ak ndigalu doomu aadama bu topp bakkanam yàlla digal la nga bañ nit digal la nga topp ndigalam na nga bàyyi xel ne lépp loo àtte ci ndigalu nit bis dina ñëw nga àtte ko ci kanamu boroom ndigal boroom dogal boroom mbugal teg ci ndaw ñi sonn bëgg liggéey mënuñu koo am dangay jàng ba yey say kayit te doo am liggéey jël sa yaakaar ak sa àddina def ko ci benn mbir jàng ay at yu baree bari nga tàdde ci sa ndaw lu bari ñu xañ la liggéey jox ko koo xam ne caaxaan ak fo rek lay def wax ju mujj doon dëgg mooy réewum Sénégal réewum baran loola ku am loxo bu gudd boo xamul dara ñu wutal la liggéey bu baax boo méritoowul ku am loxo bu gàtt loo man du tax nga am liggéey ay nit taxaw di sàcc ay milliards di ko dundee ñoom ak seenu njaboot ay ndaw taxaw bëgg liggéey mënuñu koo am di jaay doole ñi nga ëpp doole di jël aw fen di ko teg ci kaw dëgg ngir doole gu la yàlla jox ci àddina ba kenn sañatu laa wax dëgg am ci ñu gëmul yàlla ba mujj jébbal la seen ngor ñi am yéene liggéeyal seen réew ku ci àndul ak yow nga néewal ko doole ñi war a wax ñu ci ëpp nga tëj seeni gémmiñ ba sañatu ñoo wax ay nitu diine yuy sukk ci kanamu mbalitu àdduna mi dem ba mujj mel ne ku koy jaamu di gëmloo nit ñi ak kilifa yi luñ dul def di leen mbubboo ak di leen gëmloo loo xam ne lépp ay nax lay doon dem ba ñenn ci ndaw ñi gëm leen ci seeni nax ak seeni tappale jot nañu yeewu te xam ne réew mi suñu réew la su baaxee ñun la baaxal waaye it su yàqoo ñun la yàqul même bu ñu ko deful ngir ñun ñu def ko ngir suñu njaboot gi war a ñëw ëllëg kon nag nañu suuxat gaal gi ci dëgg ñu ndaw ñi moom gaal gi. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal.